kii mooy Zbest miinante wuñ noonu mais téléphone lañ doon déggante am naa yaakaar ni dinañ liggéey incha allah bii ak beneen parce que gaynde yi waaw fii ak 3 jours waaw gannaaw suba nañu war a dem waaw kon saay waxee di moom ba ñu boolee yow ba tey xool nañ la aussi di nga jot a liggéey ak ñun nii am nañ confiance yow lu mel ni sax liste bi 3 personnes moo des comme ni ñu la ko waxee si téléphone bi mais bëgg nañ au plus tard te si ngoon ñu ñëw déposer papier yi ndax bëgg nañ daal comme que gannaaw suba la gay nañ dem ñu dugal papier yi xam nga teel a organiser bagage yeeg yooyu noonu waaw bëgg nañ daal au plus tard te si ngoon nga lijjanti ñu loolu 3 yi suñu paree ñëw waajal waaw loolu moom amul problème n'en fais pas pour ça parce que xëy na ñu xamante wuñ sax yàlla moo ñu boole nii rek xamal ngeen xamal ma da ngeen soxla 3 éléments yooyu ba tax na dama siy taxaw léegi balaa 15 heures balaa 16 heures plus tard naa la indil 3 éléments yi incha allah rabi ngeen xool 3 éléments yi naan ko indi incha allah parce que CAN mondial bi ñëw na Gabon ren Sénégal dafa war a mën a def benn effort boo xamante ni xam nga na wuteeg yeneen CAN yi donc ba tax na état sénégalais comme vous donc dama si xas sama tànk tubéy mais côté prix bi lañ ci waxoon kooku mademoiselle la ñuy bàyyi moom mu avancé ak yow waaw mais nag balaa nga avancé 15 000 yi xam nga aw si teg benn kii sax ngeen 1000 francs wala kii sax transport comme ni la ko kii waxee rek affaire yi yow yaa ciy jàpp benn instant bi ndax yàlla mu ñuy doole boole ñu liggéey liñ bëgg ñun buñ ko amee ci yow rek dañuy gën a am confiance ci yow te dañuy gën a jokkoo ci loolu comme yàlla boole nañu ak yow yàlla na yàlla ba ñu tas yaakaar rek mais am nañ confiance bu baax ci yow. man dogguma la sax maa leen gën a am confiance parce que fédération sénégalaise de football liggéey ak ñoom maanaam def na confiance doy na confiance parce que loolu affaire ak kase la ak lépp waaw léegi balaa 16 heures waaw fexeel mais nag la gisee bëgg naa ko gis après non loolu problème dama yaakaar ni sélection bi après sa loxo lay tegu yow de toute façon rek bàyyi xel ci liñ la wax daal. ok incha allah waaw d'ici 2 heures de temps du ma leen fa bàyyi su ñi may yaakaar nii su ma leen fekkee foofu noonu du ma leen fa bàyyi incha allah ok jërëjëf wàllu prix bi soo ñëwee ñu wax amul problème waaw waaw fexeel ma gis Augustin nag loolu du problème incha allah waaw. Yo, y'all ain't check that out. Okay, the first one, the last one. No, Xaasim. Momo ke nga dugal. Maa ngi lay jaawale Xaasim sax. Jaajëf copain. jaajëf Ziar naa. naka mu maa lépp jàmm. ça va bien Cool. alhamdulilah Nice. ça va Sant. coach man fédération laay liggéeyee Ok, fédération équipe nationale. Ok. waaw Sénégal fédération Sénégal bi laay liggéeyee ba tax na ren pour Gabon 2017 bi Ok, maanaam CAN bi. mondial bi Ok. waaw équipe bi gis nga na qualifié nañu mais Ali Bongo bu Gabon comme Gabon moo organisé ren dafa bëgg créer lu bees Hey, pourquoi ngeen bàyyi bal bi di génn? Pourquoi? On gère le milieu de terrain. Oh. Ok. yaa ngi ci ah waaw Ali Bongo Boy, bu Gabon dafa bëgg créer lu bees Ok. nee na moom Sénégal daa yàgg a teg bët Sénégal ba tax na ñun li ñuy def si nawetaan moom la bëgg imposer ren si CAN bi CAN musul am mooy lan ku sañoon fubalee kade fubalee fa Ok. ku sañoon war a fubalee ngoon
Cadet football suba gi. ok ba tax na nag Cadet Sénégal bi fi nekkoon xam nga ñoo xawoon a tas. waaw fédération bëgg lépp lu bees. ba tax na sélectionné nañ mais dañu war a defaat présélection. desuñu 3 jours. bi may dem ni sama gaale benn copain laa ñëw gis jour yi xam nga. après yow sama xel dem ci. parce que ki dëkk fii sama copain la soriwul ne même pas 5 mètres. boo jàddee. koñam sama koñ la parce que depuis booy ba léegi ñooy ànd. ma daal ma gis jour yi ni ñuy tic-tagee ni ñuy tactique ak ni ngay sonné si affaire bi mooy daal. su ma soyoon ñetti jour yi daal. pas borom lu orange yi. mais ñetti ñii quoi. soxla woon naa leen waaw. ok xaas. ok zéro mama kaay amaat kaay xaas zéro jox la xaas mi zongalal xaas zongalal xaas ay ca xaas zongalal moom yaa ngi ne say nice waaw expliqué naa ko quoi dama leen doon laaj ndax am ngeen passeport. non man nag sama passeport dafa réer quoi. man moom amuma passeport. non ñoom ñett moom amuñu passeport. ay jour ngeen ay professionnel ngeen mais da ngeen war a am passeport. mais da ngeen war a am passeport. jour dafa war a daas passeport tey bu ñu leen woon test suba da ngay dem nooy def. non man amoon naa mais dama demoon benn test mais sama passeport fa la réeré quoi. ah mais noonu ñëwaatee kon. arrête waay zonement arrête mais tamit wut leen passeport. man maa ngi defaral dina génn fan yii rek. non loolu lii mënul xaar ginnaaw suba la Lions yi di dem Gabon. waaw suba nañu def nañu si solution ñoom mën nañ la reste sa hôtel billet avion sa prime de masse moom ñoom 3 millions la ñu wax. ok prime 3 millions. mais yéen a jéem a yokk suñu demee foofu nag ni leen 5 millions. xam naa leen gars yi ñoo bokk ay requin lañ. yokku leen déglu leen ma yokku leen ni 5 millions. comment m'expliquer léegi nag am na sama benn copain buy defar ay passeport. waaw passeport moom 50 000 la koy defaree 24 heures. non leen a jàppale moo tax xam nga. loolu du dara 50 000 150 000 ma rek leen 3 passeport balaa 24 loolu seerul baax non déglu ma non bàyyi naa ko gérer parce que ni ma koy gérer mooy ñun doo ci fenn kees bi demeewul noonu. mais yàlla dafa def li fi nekk ëpp na 150 000. waaw comme 3 personnes 50 000 150 000 la. léegi xam nga nu ñuy def man bu ngeen nangoo jël engagement man ma jël si kees yu 150 000 jox leen ko. def ko passeport loolu du problème ko parce que tamit. kees mu ngi loxo n'est-ce pas non li may wax mooy xam nga tey bu ngeen lekkee xaalisu football yéen ngeen ko lekk après da ngeen di romb seen coach genre yooyu mooy loolu te man mooy loolu du ma leen ne yéene quoi. yow yaa ñu yor depuis gone ba léegi. mais dafa xaw a yàq dañu xaw a yàqam ci fat. non loolu dañ koy gérer mais tamit xam nga foofu moo ko sama jour. léegi ñu mën nañoo démarrer. ñu démarrer di amul taxaw ñu dem. ok pare nga waaw nañ ko bàyyi Xaasim nañ ko bàyyi Xaasim on se retourne pour pono yi. on se retourne Xaasim. kus nañ dem pono yi. kus nañ dem jàmbaar waala. alhamdulilah kon ni ma leen ko waxee woon élément yaa ngi nii kii moo yore seen carte léegi affaire de carte la affaire de mondial la loolu loo xam ne ñu war a waxtaanee la ba tax na am naa papier yu ñu war a rek la ñoom ñett yi fat bu mat 5 minutes dama koy déposé ñëwaat fii boo defee ñu waxtaan bu baax a baax quoi taxawal nii xam nga maa ngi ñëw fat léegi maa ngi ñëw waaw 16 minutes 15 ngeen def leen ko 16 000 mën ngeen def 15 ndax may naa leen 1000 francs quoi merci muy mel ni comme Bess expliqué na leen. waaw expliqué la wax. muy mel ni ren. waaw booy yaa ngi nii quoi. waaw ñoom ñëpp la ñu waxoon. kii moom wax dëgg yàlla kii attaquant la. kii militaire la. kii moom stoppeur la quoi. waaw. c'est bon bu baax laa wax. ok muy mel ni. ren dañoo manqué quelques lettres. lettre L bi S L ak N bi waaw muy mel ni kii dinañ ko mën a peinture
L bi. L bi c'est bon. L bi kii dégg nga mën a peinture. waaw ñu jël ko peinture ko S bi. ñu peinture ko S bi. waaw nañ ko peinture. non man S bi kii laa gisoon parce que kii moo gën a xees ah. waaw moo gën a xees. mu jël S bi kii mu jël kii kon L bi. non attends coach attends man dinaa ko bon c'est vrai rek la yow tamit sawaay gars yi dañuy ñëw sawaay dafa ñëw nañu Ali Bongo dafa am leneen lu ko bëgg laaj ma ay jour ay jour li ma laaj mu ngi nii attaquant la balaa ñu militaire ak stoppeur booy yi ëpp na nii mais man maa sélectionné suma 3 personnes yoo xamante ni seen qualité dama leen wóolu. ok ay jour lañ ma merci balaa ñuy sori war ma best comme jëlee nga woo best ok di nga ko jot. war ma best. je ne peux pas comprendre ça. non jël nga ko. boo gisee ay supporter pardon attends. dañuy may ñu liggéey. ok s'il vous plaît dañuy may ñu sëñ bi dañuy waxtaan rek lii xaju fi yéen a may dégg suñu liggéey ngeen ñu fekk dañu am lu ñu waxante woon ci lañ nekk nii je best laay ko jot ko il faut que nag yéen ngeen noppi mënu leen ñoo fekk suñu bureau ba pare di ñu imposer di ñu perturber dañu ko naan. mais ku la booleeg sa best. mais tamit naa la xamal dara numéro bi jot ko yaa ma xamal dara yow non yow dossier supporter yi nga yor da ngaa juum de xoolal leneen la. oui ma seen liggéey la la. waaye yéen bu ñu nekkee ay jours dañuy ay supporter lañ ñu andi ñu. wax ji mënuñu suñu waaw léegi pour ñu régler ko quoi léegi jour yi mënuñu leen transformer def leen ay supporter. le best client la ñi ko yebal ay client la. léegi dañuy may léegi dañuy génn fédération bi sa gémmiñ bi nga àndal wuyu ma